tàngaay bi fàtte xëcc waay ga mu xëcc waay parce que sa xol chaque jour day gën di naat li ñu naan ndawal mooy coxotaan toggkat bu fekkee jullit nga ñëw fekk say mbokkum jullit waa ñu fekk la sa xel day gën a dal daaka nag mbiru yàlla la secret yàlla la ku ne xam na ne ay néegu ñax la ñax ngay lal ñax moo la féete côté droite féete la côté gauche waaye loolu yëpp nag ñax tamit tiim la waaye si biir loolu nag da ngay dellu si yàlla rek doo fi gis lu daganul doo fi lu daganul doo fi dégg lu daganul fukki fan yi fi nekk daal nekk di jàng alquran di def salaatul faatiha di julli waxtu yi juróom chaque jour bi ñu tàrgi mel ni daal xéwal la boo xam ne yàlla moo ko jagleel waa Sénégal kon nag bu ñu yàlla mayee lu mel nii ñu ngi ko sant yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaje bu mel nii amul fu mu am si àdduna makkatal mukarrama fa la yonent bi alayhi salaatu wa salaam juddoowee mu gàddaay dem fu ñu naan Taayif jóge foofu dem Madinatul Munawwara waaye foofee si boppam baax na lool mbaay yàlla dafa dogal góor ñaa jigéen ñi saa ñoo fay jaxasoo waaye wa amma daaka Medina Gunaas li fi yàlla def fii rek la ko yàlla fukki fan yi daal ay góor kese ñoo fi ne alhamdulilah macha allah te lu si yéeme yow mii di dox ba joggi nit ka nga xam ne moom nga joggi saa moo lay baal maax bu ñëwee yow mi ko joggi nga dema baal maax mais yow ki nga joggi moo lay baal maax ñun laa bante biir ñi fi nekk di ñaari nit kenn nit lu ëpp ay téeméeri junni nit ñu fi waaye ñoom ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi ñoo bokk bëgg ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla def jàmm si réew mi amiin amiin suñuy kilifay diine suñuy kilifay aada yàlla ñu leen yàlla sàmmal yàlla def jàmm si réew mi